rey yu ñaaw yi ngay gis ak alali jàmbur yi nii jël ak loolu dong ko waral sëñ bi nit mënul effacer nit te fekk xol baa ngi set munta nekk waaye gis nga bu doon ko rey ñu rey la rey gi dina jeex de nee nañu nag wóorul baaxul léegi dañu war a bàyyi nii ñiy rey di rey rek après nga rey nit dakkal dundam dem tëdd kaso ñu lay jox añ reer ndékki léegi moom nga effacé ak dundam léegi noonu lañ ko bëgg a dundee ba kañ ku mu neex nga rey nit ñu dugal la kaso di la jox añ reer ndékki rey googu kañ lay jeex billaahi bu doon ko rey ñu rey la rey gi jeex rey gi yépp nit day jàkkaarloog yow ne la xola dama lay rey tëdd kaso dégg nga wax dama lay rey tëdd kaso moom du wax dama lay rey ñu rey ma de dama lay rey tëdd kaso loolu mooy la comme xam na ne moom buggul de bu doon ko rey nu rey la ci saasi ñaari nit la ñuy rey du ñett bala ngaa reyati nit sa bakkan bi ngay njëkk a xalaat kenn buggul de tëdd pour lan ngay tëdd rey nañ ko rey yàlla ëpp ñëpp yërmande te xam ne ne loolu dong mooy freiné mbir mi tant que amul bakkani jàmbur yi nuy faat wallahi du jeex mën naa soree de waaye du jeex de ñun agresseur lañ daan jooy naan da ngay génn ñu lay dogale ci mbedd waaye ku ñu rey sa biir kër moom foo jëm fan nga jëm foog ñu yaraat njaboot gi de jàngal leen yar leen teg leen ci siraatal mustaqim ñàkk kilifa gi ëpp na de nga actualité bii ngay dégg nii ak xeeti déeg yi nga xam ne dafa siiw bu bëgg de soo jàngatee déegi ba mu jeex doo ci gis dara lu dul ñu ñàkk kilifa dong dajee di fo ba dee amul leneen